amaat nañu contentement bu baax a baax Baye Fall baa ngi siyaar bu baax a baax la presse ñu ngi leen di bëggee bu wér mbokk yi nag ñu ngi fi nga xam moom mooy ci Arène Nationale Ndiambour Production nag moom moo fi woote waaye du face to face nag et présentation la et muy combat nag bu rëy di combat boo xam ne nii amateur yëpp nee nañ gonk ndax amateur yi kenn mënu leen nax et ñaari xale yoo xam ne nii ay ndaanaan lañu ñaari xale yoo xam ne bi ñu jógee ci làmb ak léegi yàggul waaye kenn ku nekk yaa ngi wane ay preuve et kenn ku nekk yaa ngi sa yoon Petit Lo moo nekk nii sama ndijoor Siteu bu anti moo nekk nii sama càmmoñ waaye Khadim Thiam maa ngi laa kontaane bu baax a baax la coordonnateur bi nga xam ne nii daanaka lépp moom la et nag muy combat bu rëy di combat bu am solo et lii nag moom mooy face to face bi njëkk Cheikh Ibrahima maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane lii mooy jàkkaarloo bi njëkk et bi dox ci diggante Petit Lo ak ki nga xam moom mooy Siteu bu anti Siteu wala Petit maa ngi lay nuyu bu baax di la jox wàcc waay bu baax a baax a baax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ma sant yàlla jublu seen bi seen sama ñaari waajur afala maa ngi lay fay xam nga di nuyu presse bi yëpp di nuyu ñi teew fii nii ñëpp xam nga di nuyu sama adversaire xam nga di nuyu mbokk internet yi ñu seetaan yëpp waaw di bëggee ñëpp di nuyu waa parcelle 1 bu 26 di nuyu waa Tëngéej xam nga waa Thiawlène sama waa Gaal di nuyu sama papa sama yaay di nuyu sama soxna bu baax di nuyu waa Lac Rose xam nga di nuyu waa Pikine waa Ñetti Mbaar xam nga di nuyu waa waaw di nuyu waa Town di nuyu ñëpp. Siteu maa ngi lay nuyu. Badou maa lay fay sant yàlla bu baax jur seen sant sama ñaari waajur wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba gàcce gàllam bay glace Mbacke si ndiri ma mu jógee maa sant yàlla jul seen bi ñaan sama ñaari waajur fu mu toll yàlla yërëm la xaar àjjana wala suñu woy dawlu yi xam nga ñi caab feri ginnaaw yàlla suñu borom dara si la ñu tëdd si la hôpital suñu borom fokk seen bopp di nuyu waa presse bi di la nuyu bu baax di nuyu Ibrahima Diop Baye Fall ma àndal xam nga di nuyu saa yi Petit Lo maa ngi ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama yaay Super Diagne maa waloo dama di yaay Chris sama andi depuis Lyon di nuyu Cuba xam nga kooku depuis États-Unis maa ngi nuyu bu baax a baax dara jàmm et sa combat ak Petit Lo taxaw dégguma nag kenn mu ne Petit Lo moo la man waaye dégg naa ñu bëri ñu ne Petit Lo moom mooy favori lan moo dugal ci Petit Lo Siteu su ma dugal si moom xëy na amul lu ma dugal si moom waaw dañoo def ay preuve ba làmb boole ñu rek ñu nekk ay xale war a daje waaw loolu moo ñu boole man jàmbaar laa combat jàmbaar laa bëgg bëre waaw. lan moo koy daan. lu koy daan waaw mooy sañ-sañ entraînement waaw ak sérieux te loolu yëpp mu ngi ci man waaw le jour bi incha allah rabi. mais adversaire bi ak yeneen adversaire yi ngeen doon dajal. amul lu ci changé amul lu ci wëri nu ma doon waajee ñee laa koy waajee rek mbër la comme yeneen bëri waaw dara changé wu ci. dégg nga nee na yaa gaa yi yéen a yem rek. loolu waxam la quoi loolu waxam la man daal en tout cas am naa combat xam nga ci yem. man am naa combat xam mais xam nga ne am nga combat bu rëy. am naa combat la comme yeneen combat yi rek waaw mun na nekk combat bu rëy nii ci ay wax ni mais combat la comme yeneen combat rek. mais adversaire bi ak adversaire yi nga doon dajal duñu benn kii day bëre day xeex ku am fulla ku am engagement la. man yàgg naa nga dox si adversaire bi duma combat su lay dëggal boppam bi mooy incha allah bis kàttanu yàlla bu ma simeekoo loxo dar gémmiñ te bu dëggalee boppam suñu combat day gaaw te ndax léegi CNG yëpp heure bi dañ koy yàkkamti combat bu mooy gën a gaaw saison bi ndax man du ma reculer góor bu yàlla bind dama koy wax fii du ma fi ñëw fi pour naxante ñëw fi pour dugg ma ci làmpoye naxante li ma la wax loolu laay jëfee bal bi sifflé naa ko attaqué koñe ko gañe ko bu neexee suñu borom te du ma ko reculer benn pas yow ñi nga amul góor buy dox si kaw suuf ma leen bàyyi xel man si rek amul déggoolu ma la wax saa déggoolu ma la wax amul góor bu góor kay jeexal na wax te góor la mooy góor muy jàmbaar may jàmbaar kon nañ dëggal lu ñu waxeet combat bi gaaw mu jeex yow de heure sifflé boo taxaw mu fekkal fa duma daan la daf may yombalal sama liggéey rek waaw dama ndox du bàyyi yoonam bu arbitre sifflé maa ngi ci kawam incha allah di ñaan bu baax yàlla suturaal ma xama dëgëral ma dooleel ma kàttan ma même dam ci kawam incha allah mais bu arbitre sifflé li ma waraloo sama diggante ak moom li ma liggéey instant yi préparé jëm la 14 juin incha allah le 14 juin rek te li may liggéey fii wala 14 juin et bu arbitre sifflé du ma tendeefal bu arbitre sifflé dama koy wan li ma liggéey incha allah ku dàq bëri si ñaar déggoolu ma la wax day gaaw ku dàq bëri maa ko daa ko bëri fuuf benn kele la am déggoolu ma la wax boo bi sifflé déggoolu ma la wax man mbër musul dox sama kaw te bu neexee suñu borom incha allah rabi lu ma doon def li ma ko bàyyi boo bi sifflé ci kawam laay tax te nee na benn kele bi nga mënu ko daan
alors léegi guñ si buñ bëree ba pare dina xam ndax benn kere la am wala amul benn kere. moo dàq bëri fuuf. benn kere la am na moytu ma daane ko kere boobu moom dàq bëre dàq mu bëre bu le 14 buñ bëree ba pare dinañ xam ku dàq bëre dinañ xam man ak moom ku mën quoi buñ bëree ba pare te dinañ xam ku mën te man su ma taxawee fi naan maa ko dàq bëre wala maa ko doole te du am sens quoi mais buñ bëree ba pare te dinañ xam quoi dinañ xam. et combat bi lan la ci Petit Lo war a wane. comme ni ma daan wane rek dinaa entraîner dinaa def fulla dinaa def fayda te bu arbitre sifflé li ma liggéey dama koy wan moom bu arbitre sifflé te amul lu may tendee fa bu arbitre sifflé ma dagg jénge incha allah. Siteu bu anti lan nga war a wane ci combat bi. waaw li ma ci war a wane man mooy loolu li ma daan def rek incha allah rabi waaw ñëw mooy loolu ñaan yàlla mi am sutura yàlla mi am kattan mi am dem ci combat waaw incha allah rabi. nee na mënoo ko daan de. wax yàlla baax na man góor mënuma baru jàmbaar laa tax bañkat laa waaw man signature rus naa sax jomb na man góor laa jomb naa di wax signature loo xam ne du ma ko jëfee ci biir géew man lu ma wax incha allah bu neexee suñu borom loolu laa jëfee ci biir géew waaw. léegi kon Siteu bu anti boo war a sifflé da ngay dëgg jéggee jox si ko Petit Lo. baru dëgg lu ma la wax man du ma waxantu baru abi sifflé incha allah rabi du ma réglé benn pas waaw. dama dégg ci côté mobilisation bi nga nekk mobilisation bi yaay fa sa stade tel yaay li fa neex yaa ko def. loolu jarul bu soxla ci mboro naa mobilisé naa fecc naa bëri naa daan ci kàttan yàlla di woo waa Ndakaaru Fass Médina Gueule Tapée Grand Dakar benn tali ñaar tali waa bu ñaar HLM maa ngi woo ñëpp waa Yarax Daaru Salaam Cité Mairie Dalifort xam nga waa Seras maa ngi woo bu baax a baax waaw. booy parcelle laa dégg léegi nii te ñoom ñu ne seen adversaire dëgg-dëgg Ada Fass la ñun sax dëgg yow moom xeeb nañ la. waaw wax ji man waxu si borom mu déglu man kii laa am lu may jëflante loolu la wax nekk mbër bu ma naw ma am respect kon si borom nañu xool seen i mbër xool bon exemple quoi di doxal benn exemple li nga maag moom yàlla tegal nañoo xamee quoi te nañ jëfee loolu noonu te loolu supporter la war a dafa war a jiitoo si ñun buñ ko xoolee si mbëri rek bu ñu juum quoi. mais Petit Lo moo koy dëggal kat. non dëggalu ma la wax Petit Lo moo koy dëggal nee na moom Ada Fass moom yàgg rek mais dañ la waxu Ada Fass andi ñu fi maag Petit Lo ñu war a bëri dañ ko bàyyi mu toog na le di ko encouragé bu baax a baax si defar bu mu jógee seen ko di félicité la dëgg maag kii ñoo war a jàmmaarloo waxu Ada Fass da nga ko teg na le loolu am lu may wax. Petit Lo doo ñëw nii jàmmaarloo ak moom. non mais li doon li présentation rek la sa waay en tout cas man daal saa yi combat bi taxaw na li ma war maa ngi ci xam nga te bu arbitre sifflé man leen rek laa lay ñaan mbër bu arbitre sifflé nga dëggal sa bopp. non man amul dëggal boobu man kenn mu ko wax man dëggal sa bopp kenn mu ko wax man musoo gis ma bëre dellu ginnaaw amul nu ma daan bëree laay bëre yow boo taxee yow dëggal sa bopp yow ma dox sa kaw du ma la daan. man doo dox sama kaw man mbëru dox sama kaw. incha allah incha allah. léegi dañ ci xam dara. di woo waa parcelle lépp xam nga di woo waa parcelle lépp yëpp waaw di woo waa parcelle lépp mais Khadim Thiam li ngeen tëgg doy na waar. waaw naa di ñaanal tamit promoteur bi xam nga waaw promoteur bi di ko ñaanal xam nga yàlla am lu kaw njortam ci làmb ji incha allah. mais dégg nga léegi ci côté mobilisation nee na jour ji mooy mobiliser moom mooy fecc mooy bëre mooy daan. côté mobilisation moom saa dañuy woowaat waa parcelle rek xam nga di woowaat waa parcelle 1 ba 26 ak képp kuy bëggee Petit Lo maa ngi lay woo quoi nga ñëw soutenir ma ci sama combat bi quoi ndax làmb bu am solo sama carrière la maa ngi ci woo waa parcelle ñëpp 1 ba 26 di woowaat sama papa Modou Lo bu baax si Jesner Ousmane si waaw xam nga ak loor neex moo koy def mooy bëre mooy daan. waaw loolu yeggaguñ ci buñ ci yeggee waaw di nga xam waaw man lenn rek laa koy wax waaw moom jàmbaar la quoi et li muy wax ni na ko dëggal ndax man saa mooy bëre fii adversaire dañuy taxaw bu arbitre sifflé yi nga doon def ne doom ko def te arbitre sifflé mooy loolu ñu teg ay pas jéggi comprendre nga xam man damay woo ñi may jëndal billet xam nga si Jesner mais ban différent la kii am ak adversaire yi nga doon dajal. pour man amul benn différence wax dëgg wallaahi amul benn différence mais foo teg affaire ba lu ñuy wax rek nga ne combat yi mooy gën a gaaw sa combat. waaw c'est parce que moom bu arbitre sifflé day taxaw dëggal boppam et kii bu arbitre sifflé laa wax fula laay def sama diggante ak moom fula bu mat sëkk waaw ku ma la arbitre sifflé di tendefal de li war fii ba la 14 dama koy def bu dee boxe dama koy def bu dee contact musculation lépp entraînement bu war dama koy def te bu arbitre sifflé li ma entraîné woon yëpp dama ko koy won moom. voilà man du ma dellu ginnaaw man ñoo ma fi naxante lu ma la waxoon laa lay waxaat. nee na combat yu bëree sa combat lu ma la wax man góor laa jomm naa fi taxaw ma jaay wër ma may wax loo xam ne du ma ko jëfee c'est comprendre man li ma wax moom bu taxawee tamit seconde duñ ko bëree ndax man du ma dellu ginnaaw waaw loolu la am lu may du ma ko dellu ginnaaw. mais Thier am question. wax li ngay def moo gën a yomb ngay def li ngay wax te man damay def li may wax. waaw man sama signature yëpp su ma la nee lii la. te bu arbitre sifflé loolu la. jàmbaar nga da ngay nangul jàmbaar musoo seetaan combat séddee bu ante ñu ne ñu ngi koy dàq mu ngi daw saako yi wala mu ngi dellu ginnaaw. musul am et moo tax ma bëgg nga dëggal loolu nga indi loolu ci combat bi loolu jarul wax. kon jarul loolu bu amee duñ fi yàggal kenn jarul ñuy nekk si nañ taxaw xaar dañuy dëgg suñu bopp. bu ñëwee da nga may yombalal sama liggéey. ilaha illallah bu arrêté nga taxaw ni da nga may yombalal sama liggéey. da nga may yombalal li ma bëgg rek. non man bu arrêté du ma taxaw damay ñëw. man dama mën a gisee taxaw yow.
waaw loolu jàgg naa ko dégg sama adversaire yi ma bëri lépp presque loolu la ñuy wax boo xëy ne la benn kele la am te su ma leen jàppee fii yow leneen la ñuy wax ñu bëree ba pare. bàyyi ba le 14 ngeen xool le 14 juin ñaari weer moo ci des yàggatul te nañ bàyyi ba le 14 ngeen xippi ngeen xool ngeen xam ndax ni ma doon def ñeneen ñi laa koy def wala moom damay ten defal sama diggante ak moom. góor du ma imposé man géew bi lu ma bëgg ngay def góor du ma imposé waaw loolu laa lu ma koy yóbbante quoi waaw. c'est bon ay jërëjëf daanaka bu yemee fii sax neex waaye xam nga ki nga xam moom mooy Khadim Thiam mooy le coordonnateur Ndiambour production Khadim maa ngi lay félicité bu baax a baax a baax taxawal ngeen combat bu rëy taxawal ngeen combat amateur bu doy waar combat bi moom bu ñu ko teewoon 10 heures amateur yi ñëw liggéey bi ngeen liggéey ci combat bi. d'abord Badou ñu ngi lay nuyu di nuyu ñaari mbër yi di nuyu internet bi vraiment di am contentement bu baax gars yi fi taxaw yëpp combat bi moom nekkoon na combat boo xam ne combat bu naqari woon décroché la ñu ci remercier bu baax Fallou Ndiaye wax dëgg yàlla moom ci taxawaay bu am solo voilà vraiment am na ci taxawaay bu am solo tey jii bu nee ba àgg fii c'est grâce à moom def ci ay jéego yu rëy ci côté Siteu bu anti ba yombalal ñu ko ba mën a am combat bi Petit Lo aussi tamit ñu koy remercier vraiment ñoo ko tëggoon ñëw tëggaat ko vraiment mu yombalal ñu ko xam nga waxaale bi yàggul sax combat bi mën a taxaw te combat bi am na ñeneen ñu ko soxla woon ñun la ko yàlla jagleel ñu jël combat bi di nuy le PDG Elimane Lo maa ngi koy nuyu depuis France vraiment aussi moo mu nekk ku jàmbaare koo xam ne chaque jour day jàpp ci emploi xale yi di jàpp ci emploi réew mi kon état war na ko gestu bu baax a baax a baax di ko ñaanal voyage bi mu dem ak la muy wuti ji yàlla na ko suñu borom oyofal te kàttanal ko mu am ko ci barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf loolu am na solo ñun ngeen di àndal ci combat bi. waaw combat bi ñu ngi ciy remercier suñu partenaires yi àndal mel ni Zador 1xBet CO Catalina borom King Boisson ak King Café bi nga xam ne instant bi moo nekk en promo di leen fàttali aussi lamb ji le 14 juin la le 14 juin diggante Petit Lo ak Siteu bu anti te am na yenn combat yi ci taxaw Dun bu Fass aussi taxaw na ci ak Ardo Milkizo aussi taxaw na ci ak Imposé ñetti combat yi ñoo taxawul am na yenn combat aussi yu dàq yooyu yu ci war a ñëwaat combat yooyu bu ñëwee yaakaar naa di ngeen fàtte grand combat bi. amagu spécial. spécial amaguma ko moo tax ma ne spécial bu ñëwee di ngeen fàtte grand combat bi waaw di ci woo ñëpp nag di woo partenaire yëpp ñëw pour ñu jàppale ñu mën a ànd ak ñoom pour liggéey ci. jërëjëf am na solo kontaan naa ci Amadia maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ma bàyyi Amadia ñëwul. mais sant rek di nuyu sama PDG Elimane Lo di wax dëgg yàlla combat bu mu taxawal moom wax dëgg yàlla Sénégal bëggoon nañ ko kon boobu jaaree ci loxoom dañ koy ñaanal yàlla mën na am réussite totale. en tout cas dañuy woowaat sponsor yi rek ñëw gunge ko te xam ne làmb ji léegi changé na sponsor yi moo mën a jàppale te ji ku xool ñaari xale yi nga xam ne làmb espoir la te ñii ay yaakaaru làmb lan kon sponsor na ñëw wuy ci Elimane di ko ñaanal yàlla nag yàlla defal jàmm ba lépp lu mu si yoon daal yàlla defal ko di nuyu nag sama doomu nday Xaadim Elimane Lo nekk fi mais mu mel ni moo ngi fi wax dëgg yàlla taxaw naa taxawaay bu am solo en tout cas di ñaanal ñaari mbëri daal wax dëgg yàlla lu leen ci xaar nañ ko mottali daal waaw que le meilleur gagne. jërëjëf jaajëf jërëjëf Amadia ma bàyyi si rek mu tàggatoo si ma tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di waa Ndakaaru rek waa Fass Gueule maintenant Grand Dakar Colobane benn tali ñaar tali xam nga waa fële HLM xam nga waa dara Yarax Daaru Salaam waa Cité Mairie xam nga sama mbokk Kajoor waa Daaru Diop waa Lenge waa Njaxlan tund Kajoor yëpp maa ngi woo waa Casamance sama mbokk Joolaay xam nga waa Sintet waa Faranding waa aussi waa Jambare maa ngi woo bu baax sama mbokk waalo nag lamb yi seen lamb la xam nga nuyu sama yaay Sifa Diagne sama maama Walo sama tonton Aliou Sey xam nga sama tonton Cheikh Tali maa ngi woo bu baax a baax xam nga di leen waar si lamb ji di nuyu Ibra Diop di woo sëñ Omar xam nga depuis Géejawaay mel ni Bamba Yarax ko woo si lamb sama père tonton Sana depuis États-Unis maa ngi koy woo cu mel ni Cuba depuis États-Unis Pogo depuis États-Unis Ngaasu sama mafia États-Unis yëpp maa ngi woo gaa yëpp ñoom suuf gaa yëpp maa ngi woo si lamb ñu jàpp si xam nga mu la wax ma di woo ku mel ni sama doom nday Aliou borom Sandaga maa ngi koy woo bu baax si lamb ji mu jàpp sama tonton Maysa maa ngi ko ciy woo bu baax a baax ku mel ni Magay Souleymane xam nga Taaxadi Diop maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp ci lamb ji bu baax xam nga woo képp koo xam ne yaay jàppal Serigne Bante rek maa ngi woo si lamb di nuyuwaat Ante bu baax sama mag depuis Lyon xam nga di ko wax ne yow sama mag nga sama lépp nga xam nga maa ngi nuyu bu baax a baax di wax nag lamb ji sa lamb la maa ngi si woo di nuyuwaat sama nijaay Aliou Sey bu baax a baax kañ ngay voyage non man maa ngi nii rek daal en tout cas waaw nice waaw xam nga di woo waa parcelle 1 ba 26 xam nga du leen wax ni waaw li lamb la quoi waaw lamb la gars yi nañ ñëw xam nga ñu taxaw ci xam nga à parcelle 1 ba 26 waaw di woowaat ñëpp xam nga waa Tëngéej waaw
ak Grand Médine grand sama papa Modou Lo ma woo quoi chaque jour mu ngi ci biir xam nga Ousmane Cissé Iba xam nga Iba xam nga sama tonton Teba maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi xam nga Iba xam nga ak Talla Ndiaye ak Moulay xam nga gars yi maa ngi leen woo bu baax a baax ci combat bi ak Prince Khalib xam nga ak moom xam nga di woo ñëpp xam nga ak Babs sama copain depuis États-Unis xam nga ak Bougane xam nga am sall di ko woo bu baax ci combat bi xam nga di woon ñëpp daal maa ngi woon ñëpp su ma limee damay jum wala du ma matal di bëggee bu baax sama sonal et di woon ñëpp di woo waa Parcelles bu 26 surtout waa Interdis di leen wax li combat la quoi le 14 juin et man li ma war dinaa ci nekk quoi et di leen wax ñoom ñu waajal bu baax waaw mooy loolu di woon ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi ñu jënd billet ñëpp maa ngi woon ñëpp ñu ñëw jàpp ci dégg nga am na solo am seen waay